ba daje fa ñooy tojante suñu bopp ñun. mais pourtant ñoo bokk koñ bi de. bu ñu ñëwaatee si koñ bi après ñun suñu mbokk war ñoo faj si lan 50 000 bi ñu fay wala benn 100 000 bu baree ba bari après ñu ñëw ñu war a mën a bokkaat si koñ bi toogaat suñu dimanche wala toog di attaaye mais loolu pour lan si ay politiciens yoo xam ne jaruñu ko. nañ waxante dëgg bëri na ci ay politiciens yu nga xam ne jaruñu ko parce que du seen doom du seen mbokk du seen mag du seen rakk bu leen di fekk ci si front bi. politique da ngay engagé. ci li nga xam ne moo la tax a jóg mais yow yaa siy jiitu man bu fekkee yaa si jiitu ma gis ne yow yaa si jiitu say doom ñoo si jiitu man damay àndax yow ci xeex boobu. Fabrice Nguema wax na ko tantôt nee na politique mën naa rafet ndax nag opposition dafa war a di indi solution ci li muy joxoñ baaraam kéem ni ko Bougane Gueye Dany defee. waaw bés bu nekk est-ce que du loolu tax seedoo coono yi. loolu mooy politique mais opposition la. très bien yow nga dem ci benn koñ nga fekk benn poste de santé. complètement à terre yow nga ñëw defar ko mais c'est ça aussi il faut partager ñoom baarage dañuy def politique dem di tabax ay daara ay juma affaire yooyu ay commissariat ay poste de gendarmerie c'est important moo tax li Ousmane Wade wax ànd naa ci je suis d'accord avec Ousmane Wade vraiment ces propos là ce sont des propos à prendre et avec l'homme ce sont des exemples c'est important si on pouvait avoir ce genre de personnes dans le landerneau politique kon alhamdoulilah. aywa les femmes de Gëm Sa Bopp ont déposé leur demande d'autorisation depuis le 10 de ce mois Simon Faye les femmes de Benno Bokk Yaakaar depuis le 14 maanaam démb ñoom lañ ko door a dugal boobu tamit coow loolu naka lañ ko mën a àttee. ñoom bi ñuy dugal loolu je suppose que xamoon nañu ne ñële dugal nañu même buñ ko xamul. supposons que xamuñu ko. sabotage la mais sabotage lay nirool wut confrontation lay nirool yàqal keneen ki lay nirool nous sommes en démocratie ku ci nekk sañ nga organiser sañ nga wax démb ñu ngi doon laam-laame ndax préfet bu Dakar dina autoriser meeting bu Yewwi Askan Wi aux Parcelles Assainies mais ce meeting a été autorisé. donc ñu ngi démocratie ñu ngi ci réew moo xam ne mooy réewu Sénégal ku ci nekk sañ nga doxi sa soxla ku ci nekk sañ nga taxaw wax sa soxla surtout ci wàllu politique wone sa doole wone afficher sa discours. donc bu fekkente ne ñii mujjee déposé ñoom nañu am grandeur dem retirer seeni demande d'autorisation man c'est ce que je leur conseille bu fekkente ne defuñu ko kilifa ga war a décider moom na décider teg ko tam ci yoon parce que quand même fii c'est le premier servi bu fekkente ne dépôt bee jaar na yoon te man li ma gis document bi ma gis ñu scanné ko man ma am ko jàpp naa ne lu war a mën a nekk la donc ñi si des lan lañ fay wut yooyu dañ koy faral di gis na politiciens yi di bàyyi yooyu sa morom bu taxawee ne day organiser yow nga naan da ngay contre manif da ngay contre organiser pour lan yow doo ko bàyyi ba mu dem ba mu raxas ba mu bale ba fobeere. est-ce que jéemuñu ñoo yàq investiture bi ak lu tax tamit jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo bëgg a jàmmarloo ak jigéenu Gëm Sa Bopp yi nañu xaar ba waa Gëm Sa Bopp pare. parce que lii Gëm Sa Bopp di def tam seeni cër la seeni droit la nañu xaar ba ñu pare ñoom après ñu ñëw qu'est-ce qui les empêche d'organiser après. mais xam nga lan moo ma métti ci loolu. xoolal ak li ñuy wax ci jigéen yëpp. ci weeru jigéen surtout ci weeru jigéen yëpp. alerte ñi léegi dañu bëgg a yàqal. weeru jigéen. c'est-à-dire ce sont les femmes de Gëm Sa Bopp qui ont eu leur initiative durant le mois de la femme consacré à la femme pour dire que ñun daal am nañu candidat koo xamante ne dafa yërëm jigéen. dafa bëgg jigéen avancé. nañ koy investir pour candidat 2024 mais qu'est-ce qui se passe. même bu doon jigéenu PDS la sax wala jigéenu PS wala jigéenu grand parti dañ leen war a bàyyi ñu organiser ñoom bu ñu paree ñoom ñu ñëw organiser waat ca même place. en tout cas la femme jigéen warul yàqal jigéen te ñun dañoo war a góorgóorlu ba langum politique yi dootuñu ci utiliser c'est important. mais Omar Cheveux mu ne cooli xamal mooy la cooli yëpp mooy ana xaalis bi. léegi 98 milliards bi jeex na. déet waaw doon dañ koy wax ana xaalis bi. aywa mi ngoog Mambay xëy na nag dañuy jógee ci commentaire yi gàtt rek ci li gën a fës ci bopp yéenekaay ci revue des titres. kon gannaaw ba ngeen yéegee ci kaw tribune bi bu ñu nuyuwaatee ñëpp jaajëfal ñëpp. jeneen wax ne fii la. da ngeen may fekk ci kaw tribune bi ñu wax ci tolluwaayu réew mi. en tout cas bu leen ko politicien jaral de.
man ngeen milité nag waaw wane seen engagement fii ku si nekk am nga foo féete sa coloration politique certes waaye na la ko jaral leader ba ngay àndal na fekk moom leader boobee boo ko nekkalee si naaj bi mu nekkal la ci kër gi wala nga nekkal ko ci kër gi mu nekkal la ci naaj bi man su ma la altinalee yow da nga may mardi ma mercredi la nga jeudi ma waaye man daal maa lay jàppale rek boo yëgee fàtte ma te bari na fi de. et justement c'est pour ça am na si ñoo xam ne dootoo leen jot téléphone. conviction mooy tax ëllëg lii nii bu la dalee sa diggante ak nit ki sa xel dafay dal. parce que peut-être moom ci jukko ak engagement dana wëyal li tax nga fal ko. loolu amu fi de. amu fi éthique noonu ngay wax noonu. affaire de éthique noonu naan waaw xam nga comme te dañ ma fal ñi rey nañ seen bopp xaaral ma rey sama bopp jàppale leen. taluñu ko. mais attention. taluñu ko. attention. les peuples n'ont que les dirigeants. askan wi c'est ça qui méritent. waaw. parce que ñun ces gens-là. ñoo ñu mën nañ fol les dirigeants. waaye mënuñu ils fal méritent. attention. parce que là aussi beneen affaire la est-ce que les gens non c'est important. demandez dafa am ay sujets yoo xamante ni il faut qu'on mette le doigt là où ça fait mal. est-ce que les gens est-ce que la démocratie d'accord mais est-ce que les gens savent choisir. c'est ça aussi notre paire de manches. est-ce que les gens lisent les programmes sur la base des programmes. non sur la base de tout ça. voilà. donc il y a encore du chemin à faire. feeling la ñuy demee. ñun folli lañu mën. voilà il y a encore du chemin à faire. donc on n'a pas encore atteint. folli mënuñoo fal. voilà na jóge la ñu mën. mais mënuñu ne. tànn diw parce que diw. tànn mais comment apprendre justement à bien élire suñu njiit. programme ngay fale. programme kii danaa laan soo leen ma fale programme bii laa leen di andi am na programme yoo xam ne c'est réaliste yi nga xam ne lii xel mën na ko nangu réalisable mën na nekk mais am na yoo xam ne utopie la da lay won ne kii li mu wax nii bëgg fi toogee te nag buñ fàtte ne kon nag pouvoir dafa am ay réalité am. certes di nga falu bëgg def. mais am ay gàllankooram mais nag nit ki bu la tegalee programme di nga xam ne lii programme bu baax la. du affaire de feeling du affaire de diw victimiser wu non malheureusement ñun noonu la ñuy falee da ngay victimiser wu ñu ne jàpp ne yaa fi ne Macky Sall par exemple c'est parce que jëlee nañ ko Assemblée nationale tekki nañ ndombal tànkam et tout ça. l'émotion voilà gaa ñi ne ah non kii dañ koy buntu xatal niñ koy defee nii émotion gis nga Aminata Touré mii bu defoon la même chose comme Macky Sall maanaam ñu ngi may buntu xatal ñëpp kii ne mu ber boppam bañ a dem opposition bañ a dem fenn ber daaraam demal boppam ñëpp dañu koy topp ñu bëri dañ koy topp dina am militant yu nga xam ne nii wóor na yàlla dañ naan non jigéen la dañ ko néewal doole topp donc ñun dañuy fale par suñu ay émotions. émotion ñun lu sensationnel la ñu bëgg. falewuñu xel. soxna yëg-yëg la ñuy demee. mais te programme la ñu war a fale nit ki. aywa mi ngi doon la mais en politique les promesses. n'engagent que ceux qui y croient. surtout suñu politiciens yi. pas ñëpp nag pas ñëpp. am na si ñu nga xam ne ni wax ko dëgg neex yàlla. mais dafa am yoo xamante ne ils viennent avec des convictions. pas ñëpp muy opposition comme pouvoir pas ñëpp. voilà. Mamadou Fofana tey da cee maandu tuuti. tey daa maandu non tey yaram bi neexul. tey yaram bi daa neexul. Tribune yéen kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq recrutement ay nervi dañu ko nemmeeku jamono ji fii réew mi toll ak sagar nu muy xeeñee ci réew mi nga xam ne booy kosate lu ndaw rek mu daal di tàkk jëppeet en tout cas ñenn ñi noonu lañ ko jàppee ñenn ñi nag nee nañu wax fa dëgg neex yàlla Sénégal nu mu nekk nii baax na jàmm rek parce que ay élection yàgg na fay am ay kaddu yàgg nañ ko fi yëkkati kaddu yi ñaaw yàgg na fi jib te appui bu ñu defee élection ba ca lendemain ba maanaam dimanche lundi nit ñi dañuy xëy dem liggéey nekkaat seen i activité donc lu mu yëngal jàpp nañu tôt ou tard benn fenn lay mujj sa mbañ gàcce ga arme bu baax bi mooy carte électeurs yi ngeen dem voter le lendemain ku si nekk dem ñibbi ñu fal suñu président bés parce que du ndax moom tey puis nag kii di ñëw bee boobu mu xam ne nii lay demee waat rek président bi di ñëw bee boobu mu xam ne naka lay falu noonu la ñuy defanteex moom ba élection yeneen ñu war a ñëwaat naka xaar recrutement ay nervi nee nañ la ñu nemmeeku jamono ji ci miim réew fu mu nekk ni nag nee nañu sagar mu ngay xeeñ dañ leen fay non pas pour ñu wattu kaaraange leader bi mais dañ leen fay ngir defante saagante waaye it dóor ña nga xam ne faru ñoox ñoom loolu lañ nemmeeku de yéene kaay bay wax du samay kàddu les risques d'affrontement sont plus élevés fu mu nekk nii nee nañu mbedd mi nii à tout moment rek affrontement mën naa am. mais lii nag xajul ci Sénégal quoi. à tout moment bàyyi leen ci xel. aywa donc ku mën a moytu na moytu te lu dul jàmm nag jàmm ka gën bi boo ñu bàyyi ci xel bu baax politiciens yi jaruñu ko muy pouvoir comme opposition jaruñu ko ñu ni neen na buñ ci yàqulee tamit ñooy fecc suñu bopp du politiciens ñoo ñuy fecc kuñ fi tëj di ñoom ñoo lay génne. yéen kaay bi tribune moom moo ko xamle ñëwaat ci ñaari kaay yi Karim Meïssa Wade
ak Khalifa Sall. jéggal leen dama ngi si gàccee ngi ci. yéen kaay bi def si ab jàngat. nee na bu ñu leen jéggalee naam dinañ mën a bokk ci ay élection naam du mën a ne boobaa loolu ndam la ci ñoom. waaye gàccee ngi si parce que nag dañ naan la ñu leen di toppee yéen a ko def dañ leen ko jéggal mën na yàq seen image. parce que bu ñu la amnistie du yow nit ki dañu jéggal waaye jëf ya nga def te nag boo nangoo tey asma ma ne la ah comme tooñ nga ma jéggal naa la c'est parce que nangu nga ne yaa ma tooñ. buñ la waxee ne tey jii man maa la sàcc asma nga teg ma ne la maa la sàcc sa xaalis nga ne ma jéggal naa la c'est parce que d'accord nga ne maa sàcc. kon Mamadou Fofana mii du ma dénkaat xaalisam. parce que xam na ne kon dama koy jaar fa nga jaar. D'où la posture. D'où la posture du PDS qui demande la réouverture du procès. waa PDS mënuñu nangu lii. moom la kii di wax. mënuñu nangu lii. voilà. bu fekkee d'accord na ñu jéggal leen. ce qui veut dire que mbirum coowal koppar bi dañ leen di toppee ñoom la. bu ñu bëggee nekk président dañ naan kat ñun kat ku ay loxoom set la ñuy dénk réew mi. koo xam ne du jël xaalis askan wi la ñuy dénk réew mi te yéen niñ leen di toppee yéen a ko nangu bañ jéggal leen kon duñ leen ko dénk moo tax waa parti démocratique sénégalais taxaw nee na ñu bëgguñu ku ñu jéggal lan la ñu bëgg ku ñu setal. voilà. waaw ku ñu setal ba pare Karim nekk seen candidat bu ñu porté est-ce que du am nuance ci diggante temps bi ñu war a am. nee na ñu tëggaat procès bi est-ce que diir boobu nag loolooy laaj bi est-ce que diir bii février 2024 ndax tëggaat procès xaj na fi am déet. bu fekkee xaj na fii est-ce que dinañu am temps battre campagne parce que lu ñu mënti wax mooy parti bu mënti doon boo battre campagne doo gañe. mais loolu am na beneen alternative. mooy ban. report des élections. non. mais rapidement. L30 L29. dem assemblée nationale. le code électoral yi voté. et de candidat bien sûr. ñu soppi article. oui L29 L30 ak L57. ban assemblée nationale bii nga xam ne amatuñu opposition. mais il faudra leur mettre la pression. non mais problème bi du est-ce que temps am na. le problème c'est est-ce que eux ils le veulent. Est-ce que le pouvoir veut la réouverture du procès? non mais li tribune jéem a expliqué. mooy Khalifa Sall bu ñëwaatee ci làng gi. Karim Wade ñëwaat ci làng gi am na si jéggaloo nu mu mënti demee. ñoom buñ dikkaatee rek day kase bipolarisation bi nga xam ne Sonko moo ko incarné day jàpp Macky Sall. fa laa doon jëm. donc day jaxase entre guillemets. fa laa doon jëm day jaxase waat fa laa doon jëm. day jaxase opposition bi. loolu la tribune bëggee expliqué. fa laa doon jëm. si moo jël na ci bu weesoo nag seen image yi nga xam ne daf koy yàq. waaye mën nañu nekk nag loo xam ne nii day buñ dikkee xam nga dañuy battrawaat carte bi. Karim ñëwaat ci arène bi. ak Ndiak. bu mag Khalifa Sall mi ngi ci terrain bi moom ba tey. mi ngi mais candidature waaye candidature am fu mu nekk nii wóoragul. mais tey Karim nekk fi. Khalifa Sall nekk fi. Ousmane Sonko dikk. Bougane Gueye Dany dikk. ñu daal di taxaw nag ci arène bi dañuy battrawaat carte bi. mais loolu moo war. day leer loolu moo war quand même. est-ce que boobaa Ousmane Sonko doole jëm mu am nii dana continuer di ko am est-ce que Karim du am lu mu ci jël. daam doole. non quoi qu'on dise nag fu mu dox moom mbooloo topp ko nangul ko Ousmane Sonko. damay laajte di donc. fu mu def moom askan wi topp ko nangul ko rek. aywa moom Ousmane Sonko leader bu Pastef nee na fu mu nekk ni confrontation politique la bëgg ak waa APR. si ban façon ban confrontation. ak bopp waxtaan matière grise am confrontation ci terrain bi defante en tout cas fu mu nekk moom nee na noppi na démb yéenekaay yu bari dikk nañu si wane na boppam nee nañ sa parcelle ak mobilisation bi nga xam ne daal na ko fay def jamono joojee. fekk Amadou Ba koñam. ne ko duma ko. aywa dafa kii maa ko moom. fee nga ma mbéje ma dóore la kurpañ sa dëkk. dëgg la. noonu lañ defante moom ak Amadou Ba ña ngay defante de Ousmane Sonko Amadou Ba ñoom ñaar xamante ne ñoo bokkoon fañ doon liggéeyee. critique yéen a kaay ñëw ci li nga xam ne mooy dette bu Sénégal bor bi fu mu nekk nii nag Sénégal borom bi daanaka mu ngi koy manees nañu ko gérer. manees nañu ko gérer en tout cas waa FMI li ñuy wax daal na xel mën na ne kon bor bi nii fu mu nekk nii ba tey mën nañ ko supporter yàlla baax na. en l'évidence dafa ñëw. ci ay acte de sagesse yu nga xam ne nii wax fa dëgg neex yàlla yu président Macky Sall 3 jours de manifestation et de meeting ñu jàpp ne kon nag autorisation boobee am na lu mu ci andi ni ak jàmm ndax nag bu fekkoon dañ leen ko aaye rek yéenekaay bii di l'observateur daal na siy dikk nee na nag plan la bu nga xam ne opposition bi dañu ko defoon ñoom waa Yewwi ngir nag yëngal réew mi waaye nag dañ leen teel a aaj jox leen autorisation ñu def seen manifestation autorisation de manifestation comment l'État a fait capoter les plombs du chaos l'observateur moom moo ko xamle du samay kàddu mu ngoog daal na si dikk yéenekaay bi ñëw ba tey
yéenekaay bi ñëw ana le mandat. le mandat daal na si ñëwaat de avant boobu ñu jëm ci tribune ñu jëlaat ko. Ousmane Wade, administrateur du Fonds pour l'habitat social. De toute évidence, il doit être possible de s'opposer dans le respect des valeurs fondamentales de notre société. loolu lu am solo la mën nañu opposition yàgg na fee am ci réew mi opposition yàgg na fee am waaye faw ñu woddu kàddu yi faw ñu woddu ko du lu waay neex rek def donc nañ ci bàyyi xel bu baax. le mandat daal di dikk nee nañ façon opposition bi waaye façon politique bi baax na bu Habib Niang fekk ay coxeur ña nga xam ne ñoo nekk sa garage bu Cambérène jox leen ay carnet ngir nag yombalal leen faj gi mutuelle de santé muy coxeur yi ñi nga xam ne mooy chauffeur yi nee nañu dawalkatu clando yi politique sociale bi la ñu gën a soxla fekk ji askan wi séddoox ñoom seen coono ni ko buggaan di defee en tout cas démb bu ñii di manifester fee moom fekk dina askan wi moom Habib Niang jox leen li nga xam ne moom mooy loo xam ne dina leen yombal feccal ñëpp xam nañ ne feebar faju fii ci mim réew dafa cher donc bii ñoom Ousmane Sonko di def seen li nga xam ne mooy manifestation ñoom ci boppam ñu ngi côté bee di def seen yëf en tout cas le mandat nee na 48 heures de son procès en diffamation diggante boobee kon nag procès bi ëllëg la procès moom Mame Mbaye Niang nee na ñu Ousmane Sonko fu mu nekk ni dem na wane boppam fa Amadou Ba dëkk ñuy xaar nag Amadou Ba la lay tontu. aywa ñu jeexale ko ak peut-être. ci Odia dafa ñëw lii rek am na photo boo xam ne dañu gis Ousmane Sonko ak Mimi joxante loxo lii rek moo lay wane politique moom dafa dëgg ku ci dee yaa perte de. ku ci dee sa yaay moo perte. en tout cas. parce que ñoom ñooy defante ci kanamu télé bi ñooy àndaat ëllëg sa noonu politique rek ngay gis sa noonu démb doon sa waay tey. en tout cas. donc bàyyi leen ci xel waay ak moytu. en tout cas mais waay ni ñu ko wanee nii. en tout cas c'est pas Macky Sall qui détient le cahier de rendez-vous de Sweet Beauté. ay mi ngi noonu xool yaa ngi feex. waaw seen xuloo bi ñoom ñaar. Voyagez en première classe et en classe affaires Emirates et rendez votre voyage tout aussi incroyable que votre destination. Commencez vos vacances dans les meilleures conditions. Profitez d'un délicieux repas, d'un service irréprochable et d'un confort absolu. Savourez un délicieux mocktail à bord du bar lounge de l'A380, sur les vols à destination de Dubaï et au-delà. Regardez un film et profitez d'un sommeil réparateur dans nos sièges entièrement inclinables. Offrez-vous un moment de plaisir en première classe et en classe affaires Emirates. Voyagez avec Emirates, voyagez mieux. Coca-Cola sans sucre, avec un goût amélioré. C'est délicieux et rafraîchissant. Coca-Cola sans sucre. Vous devez le goûter maintenant. Betclic. Hey yo! Tu veux être au cœur du sport, bëggoo dara raw la et vivre plus fort ta passion. Pariel ak sa équipe bi nga bëgg sa biir xol. ngay tëb di dal di gis ni gagné nga. su gagné yow tamit nga gagné. soo gagnéwul ñu remboursé la sa pari bi njëkk. déposer te retirer say gains par mobile money. profitool ci sa bonus de bienvenue ba noppi dund sport nu mu gën a fore ak Betclic. jëwoon autorisé mu nekkoon ci teewaayu que leader yi nga xam ne ñoo fare ci opposition bi coalition Yewwi Askan Wi nee nañ du ñu tàyyi ndax nag tey jii bëgg nañu woote lu ni mel daañu àddu it jëmale ci defante gi dox si diggante jigéen ñi mouvement gëm sa bopp ak jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ndax nag waa jigéen ñi ba gëm sa bopp dañu déposé woon loolee fukki fan ci weeru mars seen demande d'autorisation sa préfecture ba ngir nag amal seen méga meeting d'investiture bu seen leader di gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nee nañu 18 mars la ñu joxonte rendez-vous sa bërëb ba waaye date boobee jàppale ne kon jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar dañoo ko tànn ñoom it ngir nag amal ñoom it seen manifestation ca même lieu ba waaye nag li ci wuute moo di ñoom ci boppam mardi barki démboo Njaay rek la ñu dugal lii nga xam ne moo di seen demande tàggat yaram Pape Mante mbub li yéen a kaay xëy de xëy ñax Mantulaay ci bundooy ngeen taaxilu ñu xuus si faram-fàcce gi